salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum Sénégal nuyu nañ leen fa ñu leen tàmm nuyoo fii ci Banlieue Production di naan ngeen tey ñoo ngi ñëwaat ci seen biir itam thème bu am solo bu soxal waa Sénégal soxal jigéen ñi sax laay wax ñu fas yéene ko feetaat ñu waxtaanee ko ma ci ànd ak sama xarit léegi ma bàyyi ko mu nuyoo. mu jàmm ziar naa la. maa ngi lay déglu ziar di ziar képp koo xamante yaa ngi suivre Banlieue Production di leen nuyu bu baax a baax kontaan encore une fois di jàkkaarloo ak yéen ci seen biir chaîne Banlieue Production seen émission leçon du couple. chaque jour comme ni ma leen ko waxee rek thème bu ñu fi waxtaanee rek pour jëriñ askan bi la thème bu ñu fi waxtaanee rek pour ñun ñëpp du pour ñun kese thème bu ñu fi waxtaanee nag dañuy ñaan yàlla tas ko fi li nga xamante ne moo nekk ci lu bon mu dàq ko li nga xamante ne moo nekk ci lu baax ñu saxal ko fi bu baax a baax. dëgg neexul nuñ ko tàmm di wax rek dañuy ñaan saa su nekk ci nopp bu mu ne toog mu daal di am dégg ak topp ci lu rafet parce que dañ ñaan saa su nekk lépp wuñ fi teg ci pour ñu koy waxtaanee du pour ñun wala du pour keneen juste rek nga xam ne dafa xew ci société bi ñoo ko fee mën a teg ñu waxtaanee ko ba mu neex mu nekk sujet boo xamante ne nii dafa complexe te dafa xew ci biir réew mi fi jamono toll yëngal sëy yu bëri tamit tas sëy yu bëri muy teranga parce que nee nañ jéeg bu wàcc ci biir kër bu nekk dangaa war a teral goro teral njëkke teral bàjjan teral képp ko fa fekk mu nekk woo xamante ni dem nañ ba ñu yóbbu ko ba ci wiisu or doritu leen tey ñu ciy def ay pariru or teraanga toog na foo xamante ni tey ci biir réew mi kenn mënatu koo limité ne fii nii la yam fépp foo ko takk rek wees na ko sama rakk ji mu nekk sujet boo xamante ni dafa complexe mais faaw ñu wax ci comme ni nga ko waxee nekk na sujet boo xam ne dafa complexe mais faaw ñu wax ci dañ ciy wax sax bu baax a baax parce que tey jii teraanga nekk na loo xamante boo ko defu dañ lay sikkal teraanga nekk na loo xam te boo ko defu ñu ne bon nga teraanga nekk na loo xam ne boo ko defu ñu ne du maye te pourtant jëkkëram du nekk sama rax wala sama mag lu nekk loo koy defara duñu ko génn jox te alors que sax demeewul noonu day suturaal boppam rek ndax dañoo ne say sutura la bu amul sutura rek bu xamatuñu si dara kon nit ñi nekk yow sañ rakku jabar yi wala nit ñi nekk ci loo xamante ne mooy bu mu sëy à chaque fois di leen suturaale seen bopp xëy na sutura bopp bu ngeen di suturaale seen bopp ñu yaakaar ne teranga war na mën a am seen diggante yéen ñi tamit nekk goro yi ngeen am compréhensif boo xamante ni dafa war a daw li nga xamante ne mooy seen goro yu jigéen ñi ngi leen di comprendre te xam ne doole yemul ki mën nag na def waxuñu kenn bu mu def defal ba mu neex parce que tey ji sa yaayu jëkkër loo ko defarul rek dafa yoroo ko wala loo ko defar rek des na yokkal bu baax a baax parce que tey jii boo amee sa ngërëmu jëkkër làq ay ngërëmam làq sa ngërëmu waajur gisuma kenn koo xamante da la mën a raw ci si àddina boo ko yoru nag yoroo ñi nga xamante ne nag ñoo yore seen goro yoo xamante ne mën nañ ne sax am nañ yéene bi mais dañoo amul ngi leen di comprendre waaye bu leen di xas dëgg neexu parce que li ma wax sànq rek dafa nekk sujet boo xamante ni dafa complexe mais faaw ñu wax ci parce que teraanga man dama naan chaque jour bëgguma may bu njëkk may bu dëkk laa bëgg kon dama naan bëgguma teraangay tooy teraanga bu sax laa bëgg parce que dañuy xool jeeg bi nga xam ne moo nekk ci biir këram jëkkëram bi nga takk indi ko dooreem demeewul noonu muy xëy di togg di yàq di bare di raxas nekk ci kër gi lépp lu yàq moo ko fa defar ku ñëw fa nga koy fekk ku dem fa nga koy bàyyi kooku bu weeru koor jotee amul benn sagaru vax bu mu jox gorom wala bu mu jox njëkkeem amu ko parce que jëkkëram dooreem toogul noonu ki nga xamante ni nag moo nga nekk ci appartement wala mu nekk ci biir këram moom ak jëkkëram muy xëy di wàcc jëkkëram di xëy di wàcc war a yàlla mën a gan jëkkëram may ko loo xamante ni nii war na ko mën a jox jabaram pour mu teral ay gorom ak ay njëkkeem kooku neex na tey mu yëkkati teraanga jox gorom mais bu mu tax ñu ŋàññi ki nga xam ne moo nekk ci biir kër gi toog di sëy te yàlla rek tax ba ñu ta joxe de mais dafa amut kon dañ naan chaque jour ki nga xam ne moo toog di muñal te amoo dara kon kooku lépp loo yëkkati rek war nga ko mën a jox te suturaal ko mais dafa am benn point boo xam ne sama rakk ji dafa am solo te dafa xew léegi ci réew mi muy njaag nangu xale yi dañoo jël njaag woote ko yëg niveau bi daal di koy yéegal te yaakaar nga ni képp kuñ ci takk nga am doom war a mën a ngénte sa yaay day indi ay mal teg valise fu mu dut valise u jinne sa yaay da koy indi teg dampe yi tegloo dampe var yi tegloo dampe kori xale yi def ko benn concours def ko benn tendance boo xamante ni moo ngi yënga réew mi fi ñu toll xale yi ñemeetuñoo am jëkkër ñemeetuñoo sëy ñemeetuñoo am doom ndax lan njaag mu nekk loo xamante ni dafa doy waar te dafay rëmbe réew mi fi mu toll comme ni nga ko waxee njaag dafa doy waar léegi njaag sa xaaratuñu ba nga génn hôpital ba ca biir hôpital ba lañ lay commencé na xew bi di demee xale bi tudd bi nu muy demee préparé nga li ngay yebbi sa goro bi kol bi nga ko war a jox wala sa goro bi lii nga ko war a jox sa rakku goro yi ba sa mérite yéeg nga dof ngay ndeysaan ñu ne dof na xale yaa ngi souffrir de bu baax moo tax bépp jigéen boo xamante dangay nangu di souffrir wala jigéen boo xam ne dangay nangu am doom topp la ci hôpital ba nga nekk di wax nga nangu ko ba sa mérite yéeg yaa ko teg sa bopp kenn teg ko sa bopp nit dangay oyofal sa àddina teg li nga mën sa bopp loo mënul mënoo ko loo mën comme ni ma ko waxee defal njaag nangul bi dafay fekk nga mën ko
boo ko mënee defal mais boo ko mënul loo koy defee. mais dëgg dem neexul ci sama koñ yi rakk di wala bikit bu nekk ngeen ne ko jox ma natt bu nekk nattu jaamu nga jël ko di ko def pour satisfaire sa jëkk goro wala satisfaire ñoo nga xamante mooy sa rakk goro dama ko defaral kenn pour lan su ma ko yoree nag dama koy def ba mu neex ndax dara gënul neex ma am samay goro am sama doom jural leen koo xamante seen deret la dama leen di teral ba ngeen xam ne tedd ngeen ndax mën naa ko mais su ma ko mënul mënuma ko doole yemul. dëgg neexul am na benn famille boo xamante ne nii benn xeet sax yaay boo xam ne ñoo ngi fii nii Sénégal ñoom yow boo amee doom yow nga nekk seen jabaru càmmiñ ñoom ñooy ñëw teral la parce que yow yaa leen indi bonheur. mais loolu mooy yoon mais dafa dem si ñun sénégalais yi ñi ma ko sañ a wax ak sama mbokk yi boo amee xew tey il faut que nga ràng koñ ba koñ. kan mooy xew léegi mooy xew tey dafa war a jàkkaaroog ay gorom jàkkaaroom ay njëkkeem ñu ràng 18h ba 5h du matin ubbee koñ bi yëpp boo xëyee suba loo ndékkee sax doo ko am da ngay reeb ci bitig ba ndékki ren moo ko fi jaar yow koñ ba koñ daj natt bu du natt junne bokk nga ko dajale lépp xëpp ko ci benn bés teraree ko sa goro bañuma ko nag parce que dafa nekk teraanga boo xamante ni dafa am su suñuy maam la woon ba tey ñun ñu fekk ko fi te dafa nekk aada boo xamante ni dafa rafet kenn dàq ko mais ci ku ko mën dama ne fii ci réew mi ku am teralal sa goro ba mu yëngu parce que da koo jar ki nga jural ki nga xam ne moo ngay bégal kooku mënoo koo fay mais boo ko amul muñ toog xaar yàgga bis bu nga ko yàgga mayee nga defar mais damay naan sama goro yi sama yaay ñi ma ko sañ a wax doom ji nga xamante ni moom ngañ takk indigo ko sa biir kër bu ko séentoo taranga bu ko xooree bëtu taranga bu ko xool ram ngay defar ak ram nga defarul déedéet jàpp ko te yàlla rek tax te xam ne doomu jàmbur dañ ko jëlee kër indi ko sa biir kër te bis dina ñëw sa doom dina génn sa kër dem yeneeni kër te bis buñ ko defee loo xamante ni du ko neex boobaa yow du ko neex parce que wu dagg ci nit wu nekk rek moroom ma ngay fekk kon dama naan chaque jour sama yaay nañ defaraat toogaay yi yaatal ëtt yi ñu waxtaanee ko bu rafet ku am taraanga taral sa goro ba mu neex kenn bañu ko mais ku amut na ngeen ko muñal te bu ngeen ko xasee. comme ni nga ko waxee doomu jàmbur noo ko téyee noonu la ñuy téyee say doom amul na boo amul nax lépp luñ fi wax rek dafa am tey dara gëyul neex tey man ñii di def tamit xewu tubaab dama leen neex parce que léegi sénégalais solo la ñuy wax diw de xewam bi démb xewu tubaab la woon. amul cimbi amul cam-cam man ñooñu dama leen ñeex. parce que dañ ko simple seen àdduna. te lu simple dàq sax lu simple dara gënul neex yow tey nga di xew bu ne boo ne da ngay xew nañ ñu lekk ba suur nan ba màndi waxtaan ataaya di jolli leen lu ci am bénéfice la waaye tey jii nga yebbi àddunaay yëre addunaay jesneer addunaay voile addunaay vax nit ñi lekk ñu naan nañu bu subaa buñ demee dañ lay yóbbu de dañu koy xase waaye buñ lekkee naan macha allah même boo yebbi wala lay wax xewam bi da yebbi waaye macha allah lekk ya doñ na lekk nañ ba suur naan nañ ba mandi fa lañ bàyyi lekk ya waaye moo gën lekk ya matul doyul defaral la nii wala dem na lebi jikke wala bu subaa boo xëyee di dem maas ñu la couche bi nga leboon fi wala voile bi nga fi jëloon fay moo ko damay dem jëndi marchandise loolu dara gënu koo ñaaw ba tax na à chaque fois xale jigéen ñi leen nag laa leen di wax def leen loo xamante day dal seen xel yi bu leen def mukk loo xamante seen xel yi foo leen toog day tëf-tëfi àdduna bi dara jaru ko à chaque fois rek day leen dalal seen xel yi def loo xamante mën ngeen ko lii moo nekkoon seen émission leçon du couple ma ànd seeg sama mag ji chaque lundi jeudi ngeen koy am fii si Marietou Production lépp luñ fi wax dañu ñaan yàlla rek yàlla tas ko ci lu baax waaye lu bon ñu ñaan yàlla faxasal ñu ko lépp luñ fi wax dañu ñaan yàlla mu nekk suñu njëriñ ñaan yàlla tamit mu nekk njëriñ ñi nga xamante ne seen xel toll na foo xamante ne jamono ji dépassé na ko dund gi metti na macha allah ni nga koy waxate xew-xew yi tamit aussi bëri na tant que yaa ngi topp sa bëgg-bëgg mën naa ne doo topp investir si dara wala doo topp tamit di nga xamante ne moo nekk sa avenir doom dee leen bàyyi xel ci loolu bu baax a baax loolu moo nekkoon seen émission leçon du couple ngeen ànd seeg seen xarit seen soppali li di leen jox rendez-vous incha allah lundi ak jeudi bi di ñëwaat ngeen ànd seeg yeneen thème yoo xamante ne dina jëriñ bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ñu suivre. dëgg la sama rakk ji ni nga koy waxee noonu rek ngay amee fii ci Marietou Pro dinaan ngeen chaque jour yedduñu kenn xasuñu kenn dañoo gis goo xamante ne dafa xew fii ci sunum réew ñu war ko mën a taaj waxtaanee gaa ay xaragañ nag waaye dañoo yàgg a dox yàgg a wax lépp fi ngañ ko fekk ci réew mi nu mu mënti demee rek nañ ko waxtaanee mu rafet te ba dama naan chaque jour taraanga tay taraanga bu sax moom ko gënal kon dama naan goro yi nga xamante ne ñoo toog ci biir kër yi dañ leen comprendre xale yi nga xam ne ñoom nga leen indi ñu sëy ndax macha allah xale yaa ngi fi bëgg nañoo sëy lool mais ci kaw ñu jàppale leen neexul nag parce que ku bëgg taraanga ku nekk ñaan nga yàgg am ko teral ko say goro teral ko sa njëkke mais am na goro yu baax goro yu nekk ci réew mi goro
yi mën a comprendre seen ay goro ñoo xamante ni ñoom ñooy yëkkati sax dem di jox say njëkkee pour di la sagal yow mi nga xam ne yaa sëy ci biir kër gi ñooñu ay goro yu baax nga ñu di leen sant di leen gërëm te ñi nga xam ne ñeneen ñi nga xam ne ñoo safaanoo ñu naan leen nañ xool ci ñooñ te defaraat toogaay te xam ne xale yi bëgg nañoo sëy ci kaw bu ñu leen yaatalee gi ngeen indigoon seen raison du couple te naan leen fii rek lay xewee ci Banlieue Pro yedduñu kenn xasuñu kenn mais nay rafet ndax bu néewee jeex bu bëree jeex kon ñu naan leen ba beneen yoon ci beneen thème di leen di aujourd'hui fii lay xewee ci Banlieue Pro ñuy nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu suñu yaay yu baax rek suñu goro yu baax te naan ngeen ñoo ngi jéggal ba beneen yoon incha allah